léegi nag ngeen may ma wax yoo xam ne mi ngi sama xel te ñu bari foog ne day yàq koor te du yàq koor. ñu ngi lay déglu. d'abord lépp loo xam ne ci faju la bokk du yàq koor tey ba ci gu weeru koor am nga comprimé yoo war a naan mën nga koo jël avalé ko du yàq koor que nga am yoo xam ne da nga ko def sa bakkan di ko kii mën nga ko du yàq koor que mu nekk tuufaay ci sa bët mën nga koo def du yàq koor que mu nekk looy def sa nopp mën nga koy def du yàq koor que mu nekk piqûre perfusion intraveineuse intramusculaire yépp dara du ci yàqu lépp luy faju du yàqu koor moo xam it da nga koo duggalee ci suuf ndax am na garab yoo xam ne ci suuf lay duggee bu dee ci jigéen mën naa am mu nekk seen cër bi nga xam ne ñoom rekk ko am benn góor amu ko nga xam ne mën nañ koo duggalee foofa ba tey du yàq koor waaw fi ci desit nga xam ne góor ak jigéen am nañ ko mën na faa duggee suppositoire lañ koy xawma donc yooyu benn du ci yàq koor pâte dentifrice du yàq koor même bu dee am na caf nga am na dëgg la mais du yàq koor soccu du yàq koor ñàkk tafli du yàq koor tafli mooy yàq koor waxuma nag na toj koor gi mais baaxul rafetul santaanañ ko parce que ndox mi jógee fële dugg boobu la ñuy bañ mais bi nga xam ne fii la juddoo fii lay nekk toujours booba ñi tafli dañoo xamul mais ñàkk tafli moo gën waaw yooyu ma ne woon naa ko préciser ñàkk naafila du yàq koor parce que naafila sax yonent yi mosu koo def naafila yii ñu def nii yu mbooloo yi yonent yi mosu koo def Seydina Ababacar mosu koo def Seydina Omar ci jeexlu dundam ci mujjug dundam la ko def saaba ya yëpp sur 10 saaba 9 yi dañ koo contre ne ko Omar sos nga bidaa lii Muhammad defu ko woon waruñ koo def donc du loo xam ne boo ko deful du yàq koor bi mujj mooy jigaale ak sa jabar te sanguwuloo set sangu set bi ñàkk sangu set jotewul dara ak weeru koor ah bien sûr ça n'a rien à voir ça n'a rien à voir donc beneen bi mooy waxoon naa ko fi ne nit ki mën naa dogee jabaram comme mën naa xëddee jabaram dogee jabaram bu dee am na ñu koy werante maa ngi leen di renvoyer ci hadis ñu xool Abdullahi ibnu Omar doomi Seydina Omar ibnu Xattaab moom bu weer wi teroo ba muy dee chaque jour jabaram lay doge door a mos leneen bu ngoon gi jotee rek ndaw si moom mi ngi toog fi mu toog di xaar ki muy xaar Abdullah ibnu Amar daf daan dogee jabaram chaque jour waaw kon nag yooyu ay précision la yoo xam ne bëggoon naa koo wax aussi diggante foonante bisu diggante jëkkër ak jabar moo xam ci leex bi nga foon wala leex bi wala fii ci tuñ yi yooyu yëpp yàqul koor parfum du yàqu koor maquillage du yàqu koor fuddën du yàqu koor émail du yàqu koor bien sûr du yàqu koor xanaa kay maquillage sax émail ci la bokk benn maquillage du yàqu léttu du yàqu koor fireeku du yàqu koor du yàqu koor ça n'a rien à voir c'est deux choses différentes kii c'est à propos de la nourriture en quoi ça consiste en une nourriture julli par rapport ak julli bi peut-être maanaam julli bi ngay julli juróomi waxtu yi waaw julli nga julli lu mu jotee ak sa baaraam joteewul ak sa baaraam dara dangay jàpp ndox mi du dugg dama ne joteewul ak sa baaraam dara ji nga galax ndi ko sarax ndi ko yii gaa yi ko fi def yonent bi mosu ko def santaane ko alxuraan di mu wax faxsilu bi wujuhikum raxal leen seen kanam wa aydikum ilal marafiqi ak sa loxo ba ci conc
wamsaxu ngeen fomp masa bi ruusikum seeni bopp wa ak arjulakum seeni tànk ilal kaabayni ba ci dojor jeex na loolu mooy njàpp bi yàlla wàcce ci alxuraan la ca des nag ay kalma ñangaan la mu ngi mel ni jaga ci ceebu jën est-ce que ceebu jën bu amul jaga ceeb la wala du ceeb am na jigéen ñoo xam ne nag ñoom duñ togg ceeb bu amul jaga mais ñàkk sangu set bi ñàkk sangu set waaw ndax mën ngaa bañ a sangu set ba pare bëgg a woor bañ a sangu set ba pare bëgg a woor bëgg a def xanaa xamoon ne saaba yi daawuñu sangu set pourquoi parce que ndox amul ndox bu ñuy sangoo moo amul xam nga nuñ daan def comme les dunes là ci la ñuy béréngu à droite béréngu à gauche jóg fëggu dem julli parce que y a pas d'eau